waaw asalaamaaleykum beneen yoon mbokki internet yi saa su ngeen gisee suñu grand yi nag wax dëgg yàlla si témoignage bi ñu war a def si toogaay bu jekk bi ngeen xam ne ñu bëgg culture ñu bëgg cosaan waaye seet yoon nag seen doom wala seen xarit seen jërbaat seen dëkkandoo seen am di jàmm fii ci Sokone ñu bàyyi suñu grand mu présenté ba pare bàyyi suñu nijaay mu présenté ñu laaj ko nag tuuti ci ki nga xamante moom mooy Modou Sow nekkoon un acteur de lutte def tuuti ci làmb waaye teel a bàyyi bëre lan nga ci indi ay kàddu yoo xamante ne ay kii na salaamaaleykum. waaw asalaamaaleykum waaleykum asalaam El Hadj ñu ngi lay nuyu. di nuyu li nga xam ne mooy Thior Production TV. vraiment di leen sant di gërëm. ci liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy def ci làmb. mais balaa may tàmbali ñuy ñëwaat rek di dellu suñu borom. parce que temps yi dañu am mbër boo xam ne bu génn àdduna ñu koy wax mbir baasul loolu su amee nag day laal rek ñu ñaanal ko yàlla xare ko àjjana way suuf si kawam ak mbër yi nga xam ne yëpp jiitu nañ waaw parce que mbër moom aussi nit ñi dañuy foog ne ñàkk fula la wala ñàkk fayda mais culture la ñuy bëggal nit ñi vraiment di am fu ñu yóbbu nit ñi ci loolu nag damay présenté wu man la Alioune Diouf nekk tey goro ci ki nga xam ne tey mooy Pakala Modou Sow bi ngeen xam ne tey moom ngeen seet si fii Sokone ñu am mbégte bu rëy nag xam nañ fi mu tàmbalee mu xamuñ fi mu jeexee loolu laa amul lu may waxagum waaw kay. waaw gis nañ Modou si laajte yi ndax yooyu tam wax dëgg yàlla sa goro la comme ni waxee waaye mu doon mbër moo xamante wax dëgg yàlla def na lu bëri as tuut lu mu tuuti Modou bi muy bëri si biir boreem en tant que goro en tant que grand frère encore en tant que conseiller ndax ku dëkk ak nit ki wax dëgg yàlla bëggal ko jàmm Modou aussi bàyyi teel a bàyyi borom sentir loo ci dara. waaw moom dégg naa ci ay kàddoom comme li mu wax doole baa ngi fi lépp a ngi fi mais soo amee gàllankoor comme lu mel ni tey genou parce que dañuy wax ne bëre loxo da koy def tànk da koy def maanaam yaram bi yëpp da koy def parce que c'est un mouvement du corps. waaw loo xam ne donc su demee nag ba nga xam ne tey am nga loo xam ne gàllankoor la ci yow dem nga ba nga xam ne sa tànk tey mënatu ko du soxna du leneen sax mais su boobaa da ngay gis ne mënatoo dem. parce que da nga koy topp ñi nga xam ne ñooy say fans wala say mbokk wala say xarit li ñuy am du leen di neex parce que ay defet ngay nar a tegle rek mieux vaut nag aussi nga xool feneen foo jublu loolu moo ko dal mais di leen di wax ne moom Modou Pakala champion la ñun ñi tey comme léegi bu ngay laajte léegi ay lamb bëccëg lamb guddi toog nañ ci lamb ba 4 heures du matin 5 heures du matin ngir moom fii amul kenn koñ bi wala Sokone wala li ko wër Ndofane ak feneen ñoo xam ne suñu ne Modou Sow tey mooy bëre ñëpp dañuy dem toog ba heure ba lamb ba jeexee ay mbokkam dañuy jógee feneen ak feneen ay am di jàmmam ay xaritam donc kon am na loo xam ne jaraloon na ko nit ñi jaraloon nañu ko parce que vraiment aussi bëri doon yëngu-yëngu trop ci lamb mais xorom la woon ci lamb tey suñu ne nii rek ñu ne Modou Sow donc fépp mu doon bëre rek da ngay gis ñëpp ànd dem ñun jógee nañ fi ay moto dem fi ay njafe heure yu kenn xamul soo doon dem sax doo xalaat ne yow li ngay dem nii ndax wóor ndax wóorul mais ngir moom moo tax nga doon dem aussi tamit nañ doon toog gis mu toll fenn ci lamb xamuñ lu bari nag mais dinañ ko oo conseiller ko ni mu ànd ak dal ànd ak tey parce que comme ni mu ko waxee rek moom am doon lu mu doon ragal su kee rek moom li mu gis mooy na la song rek lu mu ci am jël donc yooyu il faut nga conseiller nit ki waxal ko ou bien mu dem coow xaw a am nga ñëw oo ko ne ko kat moytul coow parce que coow day yàq lu bari coow day yàq gàllaaj day yàq leneen ak leneen donc loolu yëpp jaar nañ ko ak moom muy koo xam ne nag aussi vraiment ku yaru la ku baax la te ku bëgg ay waajuram aussi parce que lépp lu mu doon am da koy andi fii xam nga am na ci loo xam ne sax laaju leen ko mooy lam doon jël mais jël na fi lu bari loo xam ne andi na ko fii kër papaam ak ay tantaam ak yaayam donc kon vraiment ñu koy ñaanal rek mu ngi ci beneen yoon yàlla na ko yàlla suñu borom jàppale ci yoon boobu vraiment li mu bëgg moo ko xam yàlla na ko yàlla def voilà. jërëjëf grand Aliou nijaay salaamaaleykum. waaleykum salaam. tur beeg sant bi. Samba Sow. kii defoog na Pël la de. waaw Pël la Pël la de. voilà léegi nag suñu papa ji ma yaakaar ne su ma ko laajee internet yi dinañ xam mooy kan ak lan la bokk ak Modou Sow wala boog lan moo tax mu toog fii war a témoigner ki nga xam ne mooy Modou Sow papa bi nga xamee ne Samba nga tudd sant Sow doon Pël nag pire léegi nag noo gisee ki nga xamante moom mooy Modou Sow ak lan moo tax sa toogaay fii ci ki nga xamante champion la woon dëkkandoo la doom la wala xarit la wala am di jàmm la wala yow da nga ko soppoon rek mu tax mu taw fii. waaw maa ngi leen di nuyu di leen sant li ngeen di def nii kontaan naa ci lool ndax Modou suma doom la. ah bon. dégg nga. waaye Modou. yàlla dafa def mu dugg ci lambu bi mu duggee ci lambu man dama bañoon
yow baayam mii. man dama bañoon. yaayam dafa bañoon. waaye na suy dem. mu di ñuy nëbbu. su nëbbotee dem ba am jamaanu boori njongooni fii la dem benn bés ma gis mu ennu saaku ceeb ci guddi moom ak benn moromam ñu indi ko fii ci kër gi ma gis mu teg ko xuutu ci dara ñaari fan mu indaati beneen mu teg ko xuutu ci dara dégg nga kana ñu tibb saraxe waaye laaju ci tus ñu toog léegi man bañoon naa ko waaye gis naa njëriñ mu ngi ñëw ceeb bi mu ngi ñëw te ceeb moom la ñuy liggéeyal léegi toog naa ba gis muy dem di indi ay nag bi ma gisi di toppalante gis nga moom li mu jànkoonteel ci lambu sax xam naa ne dafa mënul wax. dafa mënul wax waaye su mënul wax li mu jànkoonteel ci lambu bari na. parce que dem na ci kaw gi toujours mu indi ay nag. am na mbor yoo xam ne benn bés dégg naa mu di koy nattali am na mbor bu jógee ko Ndakaaru ñëw ñoo doon nekk foofu ci entraînement. bi mu ko daanee ndaraame kooku dafa waaru dégg naa muy dem di nattali ndax man de xaw ma Modou Sow lan la def ba mu daane ma. dégg nga. toog nañu ba wax dëgg yàlla. njëriñ bi li ñu bañoon nangu nañ ko. wax dëgg yàlla ndax njëriñ bi bari na. indi na ceeb yu bari indi na nag yu bari. wax dëgg yàlla ba mujjanteel bi. man sax bokk naa ci loo xam ne loolu muy def ma di koy jàppale parce que su demoon saa yi mu nar a am dara balaa boor seet danaa wax sama waa kër ne Modou dana indi toujours saa yi muy dem nga xam ne dana indi su ma xëyee suba rek ma ne leen Modou Sow de dina am tey dégg nga mu nekke noonu gis nga accident bi mu njëkk a am bi mu mujjee am sax loxo bi ricci na amul fu ñu demut affaire bi te suñu vétérinaire bi moo ma di tal dëkk bi ñuy wax fii naka la tuddati kat waay daga daaw ma ne ko Modou mu ne ma naam ma ne ko kaa ñu dem daga daaw noonu laa ko jël fii ñu dem Kaolack dem daga daaw bi ñu assee paa bi seeti ko mu ne lii du dara booba loxo bi rëcc na ñetteel yoon bi ne la bañ ne du dellu ndekete affaire la woon léegi paa bi dal di ko mocc defar ko ba pare ma bëgg a defu tàppale pour Modou bañ a boreeti ma oo paa bi ci secret ma ne ko dama bëgg nga waxal ma xale bi ne bu mu boreeti parce que su boree affaire am dafa yàqu fii la dugg génn fale paa bi mu ne ma duma ko def duma xañ war sa xam li mu war a am ci loolu ma ne ko waaw mu ne ma duma ko xañ defuma ko ma noppi bi ñu ñibbisee ñu toog ba ay fan man ma yaakaar ne Modou mun na bàyyi ba lu motu ñaari weer sax motul weer sax Modou dem indi nag ma ne kon li paa bi waxoon de mu ngi noonu ñu toog wax dëgg yàlla toujours muy dem di indi ma di koy digal dégg nga te su demee man it may def loo ñaan yàlla pour yàlla dimbali ko mu indiwaat dégg nga noonu la ñu nekkee ba bi mu amee accident am bi loxo bi ma xool loxo bi ni mu demee ma ne ko lii mënatuloo bore baxal gis nga bore mu ne ma ne ko mënatuloo ko soo demee ba blessé ma ne ko baxal waaye na nangul muy dem di dem ba mujjanteel bi xam naa ne dafa xam ne li ma ko wax dëgg la mu daal di bàyyi boreetul wax dëgg yàlla nii la baxee waaye Modou toll na fii ci jamono surtout Modou ak mbor bi nekk fii mbulum banaa lamb bi gën a benn kii rek mu ne banaa lamb bi gën a kii sax mu ne Modou ak arobas moo des ci lamb bi
duñ fa xej ticket yi du des ku naruloon dem sax da nga dem loolu moom amoon na fi dégg nga wax dëgg yàlla yàlla moo ko doxalee nii rek waaye su fekkoon ne day kii woon na nanguloon na ma mun naa wax ne dañ koy toog seetaane ko fale ci aarem ba waaye na yenn yi wax dëgg yàlla su ma ko waxee duma faale suma doom la man am na lu may gis te moom du ko gis xale la xol ba ko jàppoon voilà xol ba moo ko jàppoon moom daal lamb bi rek moom daal na dem bore rek ñëw waaye du seet lii dafa war a dem wala lii du mën a dem dégg nga lii moo ko kii daal waaw jërëjëf waaw suñu papa ñu ngi lay jaajëf lu baax a baax a baax ci leeral bi nga xam ne indi nga ko si Modou Sow sa doom gis ngeen kii pa bu ñaaw bi nag moo doon jàppale Modou waxoon naa ko fi de xaar fa foofay nga gis nii day bañu xam nga Paul moom soo ne fii mu dem fële kon ñu ngi lay jaajëf lu baax a baax di ñaan jan bi da yoon incha allahu rabbi ak ñi nga xamante ñu war nañu jëlaat incha allah jërëjëf salaamaaleykum sëñ bi tur beeg sant bi Amadou Ba waaye yu man Amadou Ba la de bol si biir lamb daal man jaaxal na ma quoi bopp la jër man poli daal ni ma jaaxalee man waaw Amadou gannaaw bu ñu la santé ñu la tey nag yaakaar na sa teewaay mun nañu am as tuuti témoignage boo xamante ne xëy na indi nga ko si émission Modou lan moo la émouvé si Modou Sow mi nga xamante ne wax dëgg yàlla mbor la woon am as tuut bu mu def si lamb kontaan nañ ñu ngi nuyu ñëpp di sargal waa Thior TV li ngeen def lu rëy la lu mag la ndax ñoo fekk si Modou bon mënuñ leen ko fay mënuñ leen wax aussi mbégte bi ñuy yëg ndax émission bi dafa bokk ci émission yoo xam ne dañ koy déglu def ngeen tund bi yëpp ñu doon xaar nag Modou moom itam mu am bësam nag ñëw na moo taxit kontaan nañ wax dëgg yàlla mbër la boo xam ne yàlla bu ko dimbale woon gàllankoor yi wàññeeku mu nekkoon mbër ndax dafa dese woon a nekk mbër da doon bëre ji rek di ñëw dafa dese woon a nekk mbër bu nekkoon mbër arène yàlla la doon dem kenn du ko fa doon jële bëri nag ay ñoom lak dëgg doon daan jamono ba muy toll foofu fa la amee jeune bi ko yàqal bëre donc li ma leen mën a wax daal ci gàttal bërikat la woon waa nekku doon mbër loolu rek moo ko gaar la jaajëfal Amadou waaw salaamaaleykum ki nekk sama càmmoñ na salaamaaleykum mbër maaleykum salaam tur beeg sant bi Mamadou Faye Faye Biram Penda waagaan weeru koor bi yëpp dégg naa dañ doon jooy juufeen ye ngome nii waaw lan mooy sa teewaay nag si émission bi waaw sama teewaay si émission bi mooy kii nga xamante ne tey suñu xarit la Modou Sow parce que ñun mun naa wax ne ñun ñoo nekkoon morom Modou Sow mii Modou Sow ñoo fondoo te sama aussi tamit sama cousin la quoi parce que sama doom bàjjen la aussi comme sànq lu mu wax fii non Modou Sow lu mu wax si début bi comme ça moom lu mu wax parce que daf ne carrément man maa ko njëkk a dugal si làmb te loolu dëgg la parce que dëgg la nag moom bu muy dugg si làmb mun naa wax ne moom daf doon àndal comme ça ni mu ko waxee ñoom Pape Ndeye ñoom Bokar ñoom Mamor Modou Sow bu ñuy njëkk a ànd man ak moom si làmb moo nekk làmb njàmbang dafa ñëw bu mu ñëwee dama ne ko Modou Sow mu ne ma ne ko nañ dem làmb njàmbang mu ne ma pour lan ma ne ko nañ dem bëree ji parce que man gis naa ne Modou Sow tey doon na koo xamante man loolu man gisoon naa ko ci moom man gisoon naa ko ci moom Modou Sow dafa war a nekk koo xamante ni carrément mbër la man bu ma ko waxee ne ko Modou Sow nañ dem làmb njàmbang daf ma ne lan laa fay uti ma ne ko dañuy dem bëree ji mu ne ma bu ñu demee xanaa yow da ngay bëree ma ne ko déedéet yow yaay bëree Modou Sow bu mu ñëwee dañoo dem suñu kër ma dugg suma néeg jël benn sër suñu néeg sama néeg yaay ñu jaar nii ñu dem ut ay butéeli ay vian affaire yooyu noonu sotti si ndox ñu ànd dem keroog bu ñu demee Modou Sow bu ñu ko daanee sax comme nu mu ko waxee moom xamul sax fu mu war a dem muy wëraalu xamul sax fu mu war a dem ba man maa dem jàpp ko ñëw ne ko fii la ñu war a toog gis nga ba jour boobu moom mu ngi may dàqee sax si biir arène bi man maa ngi daw ba gars yi du ñuy ree mais foofu lañ jaar xam nga muy dem di bëre ba yàlla def ko tey lu mu def Modou Sow bu demee ba bàyyi làmb loolu neexut ma man neexuma man wóor na yàlla neexuma parce que am na benn jour dañoo taxaw fee si buntu bitik bële ma ko koy wax ma ne ko yow lan moo tax nga bàyyi làmb mais lu ma wax tamit dëgg la parce que tamit góor xam nga boo nekkee koo xamante ne da nga teel a doon responsable Modou Sow nekkul ne comme ça dégg naa sànq nga koy tooñ di koy wax soxna ak affaire yooyu noonu déedéet du loolu de Modou Sow dafa teel a nekk responsable muy ñun ñëpp dañoo teel a nekk responsable am loo xamante ne carrément dañ koy yenu xam nga Modou Sow mënu dem bëree ji ñëw après di seetaan papaam wala muy seetaan yaayam am lu mu war a def si kër gi dégg nga ma mënut a dem liggéeyi ba ngoon jot mu war a dem entraînement
loolu yaram attanul ko. day métti waaw day métti. dégg nga ma. Mousso man ak moom ñoo doon àndi dem salle di entraîner demoon na ba commencé waat di dem salle di entraîner ma kontaan trop. du koy encouragé Mousso amul lu ma ko waxut. billaahi amul lu ma ko waxut pour mu continuer bëree. mais nag yàlla noonu la ko dogalee. mais nekku nag lu ñu neex moom franchement. parce que buñ sañoon. fu ñu dégg ñoom Eumeu Sène ñoom Bombardier. Mousso mi dañ ko fay dégg parce que moom moo nekkoon mbër Sokone.